ay mettit la wala ay coono yu ñu musaan teg nit yàlla yi ñu boole ko yépp xëppandoo ko à la fois loolu ci borom xel yi lu ma tax xalaat la lu tax natt yi du benn rek du ñaar rek du ñett rek natt bu ñu musa nattu ab yonent yépp la ñu boole teg ko loolu lu mat di bàyyi xel yi la natt yépp la ñu maasee teg ko bu ñu ko tegoon benn bañ tegoon Yuusuf rek wala benn bañ tegoon Daawud wala benn bañ tegoon Muhammad rek ci alquran bi muy wàcc ci moom ci na mu ca daan sonne ak ñaq wa mu ca daan ñaq déedéet lépp lañ ko booleel marale nañ ko garab dugal nañ ko ci fu lu ne def nañ ko boole nañ ko gaynde moom daal lu ne def nañ ko yooyu jërul di nett lekk di nett li ndax taalibe yi booy wax ak ñoom ci ku tedd ki da ngay seet fay gën a naatal seen xol fay ubbi seen xol waaye doo seet fay tëj seen xol nga fay wax ak ñoom déedéet man xol yi laa bëgg ñu ubbeeku ngir xol yi ubbeeku nag defoon nañ sëñ bi lii ci lu metti mbaa defoon nañ ko laaj ci lu metti jarul la wax taalibe yi da ngay wax damay bëgg ñun ñëpp bu ñu fi jógee suñuy xol ubbeeku nu balonte ak jéggaloonte kenn ku nekk loo yëgoon ci sa bopp ci lu manqué ci sa taalibe wala ci sa yërmaande nga fas yéene mu dolli loolu mooy li ñuy jariñ tey di ñu jariñ ëllëg waaye moom daal bi ñu koy yabalee ni ko ci toolu lislaam bii lañ lay liggéeyloo moom ko teddi dafa dal di wut yoon wu gàtt tuddee ko ak tariqatul muridiya nga xam ni kàngam yi nga xamante ni bi ñoom la ci njëkk a defar te ñii mu defar leen ci ashariatul mutahara ñii mu defar leen ci alxaqiqatul munawara ñaar rek la ciy tànn bu dee ci ñi bokk ak moom sant wi da ngay tànn Maam Cerno Ibrahim Seck bu dee ci ñi jaayante woon ak moom da ngay génne Cheikh Ibrahima Fall Seck bu ko defee mu mel ni tudd nga ñëpp waaw ba tuddee ñaar ñu mel ne ni tudd nga ñëpp kii da koo defar ci shariatu kii mu defar ko ci haqiqatu bu ko defee foofu sax am na loo xam ne boo ko waxee dañuy defe ne da ngaa bokkaale fekk du bokkaale ndax yahudi yi ba ñu waxee Muusaa ni ko yàlla loxoom dafa gàtt yadullahi maxdudatun alquran ni xullata aydihim te wa lu'inu bima qaalu bal kay yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa loolu lañ leen tontu ñu leen yàlla moom yéen yéefar yi yéen yëfar yi yéen ñi wax loolu yéen la seen loxo gàtt waaye yàlla moom bu fekkoon ñaari loxo la yor ñaari loxam yooyu day dem ndeyjoor di dem càmmoñ waaw ci financé ci fu ko sopp waaye mabsuutatan jooju nga xamante ni bi ñu ngi ko moomale borom bi subhanahu wa taala xoole ni ko tedd ki jëlee shariatu di ci def li mu ciy def xoole ni mu jëlee xaqiqatu di ci def li mu ciy def ah kon kay Sëriñ Tuubaa yadaahu mabsuutatan ah yadaahu mabsuutatan mane na ci sharia mane na ci xaqiqa yoonam mi nag doon aw yoon bu yaatu wu tàlli wu leer woo xam ni boo ciy dox ci niñ la ci doxloo dégg du la jam doo fa kastalu daan peut-être que bi mu xamee ne yoon moom bu ñu daggul sa tànk ñaari tànk lañ ci baaxe ñaari tànk moom lañ baaxoo jaare ci yoon ci bu ñu daggul ab tànkam moo tax mu jël yoonu shariatu ak yoonu xaqiqatu am ñu mu jàngleen ñoo xam ne dañoo boole sharia boole ak xaqiqa bu tayee yaa ngi leen di fekk ci sharia li ci toolu sharia bu subaa nga fekk leen ci toolu xaqiqa ah waaw loolu nag yombul maanaam am na ñoo xam ne jalil rek la ñuy am ñoo xam ni jamil rek la ñuy am waaye boole jamil ak jalil nag mooy gars yi shariatu yi ak xaqiqat yi ñii jàmbaar ci shariatu doon jàmbaar ci xaqiqatu ñooñu ñooy am jamil ba noppi am jalil amadoo ñaar yëpp yombul waaye nag
bokk ci yoonam wi ak nekk ci ba tey bokkul. waaw loolu mu ngi mel ni ku amul tool rek li ngay bay nekk ne waaye yaa ngi ciy gis yeneen ñax moo ne buñ demee ba bëgg a yàq sa gàncax ñax mi da nga koy dindi yow itam am na ci bokk ci ak nekk ci bokkul. bu dee nunu neen nag ñi di kese mën nañoo bañ a xàmmee ñi ci bokk ak ñi ci nekk waaye bokkul de moo ne Serigne Moussa sax la mu nettali ci woyu bu tedd gi dafa wax ne am na ci ñoo xam ni dinaa leen yël am na ci ñoo xam ni dinaa leen sël am na ci ñoo xam ni nag dinaa leen yóbbu ba fu ma jëm ma boole leen ak rab yal nañ bokk ci ñoom bokk ci ak nekk ci bokkul. ndax Serigne Touba moom fekkente ne yaa ngi naan ci moom laa bokk te xam ci sa bopp li ñuy tuddee kañaan nga xam ko ci sa bopp boo fa jógee bu Modou Kara waxee ba noppi boo fa jógee jàppal nit da nga cee nekk waaye bokkul waaw xam nga nit ku nekk ginnaaw yàlla mi ko bind kenn gënu koo xam xolam Serigne Touba képp ku ci bokk soxal kañaan bi ca nekk. boo demee ba mu leer na leen yow da ngaa añaan parce que am na ñoo xamante ni lii li ñuy tuddee sincère am na ñoo xam ne li nekk ci ñoom dañ koy wax am na ñoo xam ne dañ naan man damaa añaan am na ñuy wax loolu te man de gënalu leen teguñu ko nag seen bopp teguñu ko seen bopp de allahu yafalu ma yasha liman yasha du tey rek ma baax du tey rek ma baax tey rek ma mel nii déedéet yàllaay baax du tey rek ma baax yàllaay baax waaye boo naan mu rek laa Serigne Touba laa yaakaar toog mu leer ne yow mi kañaan ak ci sa xol wëlbatikul tuub jégguli ni man mii di kañaan kii ma yàlla booleel bëgg na maa tàggoog moom ndax ma baax ndax kat dafa mel ni kii dama cee nekk rek waaye dafa mel ni bokkuma ci naa fekk itam bokku ci daf cee nekk waaye bokku ci bu loolu amul kon lii Serigne Moussa netti la xanaa kon day am na ci ñoo xam ne dinaa leen yël bu sa mbubb bu ci dara taxee bu yël ko dee wat am ci ñoo xam ne dinaa leen sël am ci nag ñoo xam ne dama leen di yóbbu ba ci yàlla ku tedd ki nag def li mu liggéey ci l'islam ba liggéey ba yàlla gërëm ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma gërëm ko